fiñu taxaw lañuy taxaw di yuuxu faalé tuñu ma tay lay ñëk tay lay muccu may ñew di wax ak yow ci problème yu melni yang may dégg j'ai une solution sama bop jotna de deug deug nak ma nga wara xolat sama bop xolal rek li fiñ ton ni mënatu xamatuma lumay def sama jabar yi dem bayima ana mant ana inti ñoom ñep dem nañ bayima ma nga son bala may lek son bala may nan son sama ay yireen gi tilim ma nga jaxle ah du xolat sama bop jotna de kul ni rek te dara teggumako lu dul nit ni teki nopam dong moma tek bi souffrance exploiter nan ma exploiter ba exploiter sama mbegel fin toni xamatuma ni lam ay man ni lan la man ni amna natu aduna wa bo ñewé rek ñu añ ñu baxna ci kanam inshallah Cheikh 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 Baye li Baye li ngay def Si xana gëmo Yalla Cheikh dello sil sa xel ci Yalla Ta xamni binta mom la ko yobbu man na la yobbu yow bi